asalaamaaleykum wa rahmatullah waa fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi suñu jëriñ Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwaan noonu la ñuy ziare saalixaat yi ak saalixin yi yëpp waaye di ci jiital suñu jëwriñ suñu njiit Cheikh Mouhamadal Mountakha di ko ñaanal lool mu yàgg fi te wér waaye noonu la ñuy ñaanal suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te wér boo leen gisee nag liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ko Donay Soxna Maam Faty Diakhaté baaxoo di amee ci seen i juróomi waar tey nag ñu nekk ci seen waaru safar tey di le 1er août 2025 ñu amal fi waaru safar gi war a toggal ndongo yi lu tollook téeméeri maanaam diirum ñetti fan nag lay doon moo tax ñu tuddee ko weekend berne tey jii di le 1er nag boo leen gisee ni nga xamante ni raxas nañ mën yi ñii nekk ci xolli soble gi ñii nekk ci defarum nag gi nga xamante ni dañuy waajal taal mën yi d'ici 3 heures de temps ñu taal mën yi fas yéene ko séddale suba incha allah ci juróom-ñaari daara yu njëkk yi noonu lañ koy defaatee samedi incha allah séddalewaat yeneen juróom-ñaari daara yi daa bu ko defee ñu daal di matal daara yi nga xamante ni moo nekk ci Xelcom gi yëpp loolu nag moo waral tey suñu diglu commencé nañ ko tey jii mbooloo mi ñëpp ñëw nañ fépp foo xamante ni daara moo nga fa rek teew na tey waa daara Thiès waa daara Dakar waa diaspora bi waa daara Amérique ñëpp a ngi fi tey membre bu ci nekk rek tey gis nañ ko fii tey ngir fësal seen yéene ak seen cofeel ci Serigne Saliou mi nga xamante ni moom la ñuy woote woo di ko liggéeyal ci liggéey bu am solo bii ni ñu koy baaxee di wax nag liggéey bii day loo xamante ni Cheikh Salih Mbacké moo ko daan defal boppam ni ko Serigne bi daan defee nag moom bu weeru safar musaana teru da leen ko daan màggalal 1er safar ba 18 safar ñun fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté nag ñu am yéene jël ci ñetti fan tuddee ko weekend berne ngir donnoo ko Serigne Salih Mbacké ci liggéeyam bu tedd boobu kon nag ñoo ngi ñaan li nga xamante ni dëgmal nañ ko ñoo ngi ciy ñaan tawfeexu Serigne Saliou ak di ci woo ñëpp nag képp koo xamante ni gis nga liggéey bi ñoo ngi lay woo nga tàbbi ci liggéeyu Serigne Saliou bu am solo bi ndax lii mooy liggéey fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté les serviteurs de Serigne Saliou à travers ces daara wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ne da ngeen di topp liggéey bu fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté ñoo ñëwaat fii nga xamante ni nag mooy Xelcom ci li nga xamante ni moo jëm ci weekend berne Xelcom bi fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté yëpp nag maasay àndandoo di waxati jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jaaraama Soxna Maam Faty Diakhaté santaat nan suñu sang ba bu baax a baax a baax daara yu fasante ko ci biir réew mi daal di daje ñu bàyyi ko Dakar Thiès Ngaye Kébémer Goumba Louga Saint-Louis Thiès Diourbel Touba Saint-Louis ak fi nga xamante ni mooy Diourbel daal di dajaloo fii nga xamante ni mooy Xelcom waaye tamit ñenn ci waa diaspora bi daal di ñëw muy waa Mauritanie ñu nekk fii nag ci Daaru Tanzil fas yéene door li nga xamante ni
mooy week-end à 100% berne bi nga xamante ni fondation bi diiru weer mi ngi nii mu koy waajal. suba nag programme bi di samedi 2 août incha allahu rabi daañu teg 52 mbana ñu séddale ko ci 30 mbana añ ak 22 mbana reer yu war a berndeel daara yi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a lim muy Touba Xelkom daara bi nga xamante ni mooy Jësbu daara bi ñu nekk daaru Tanzil daara Taysir daaru Salaam daaru Minam daaru Halim Tayba Umul Xura ak hôpital bi nga xamante ni mooy Touba Xelkom incha allahu rabi ñoom la ñu fas yéene berndeel yéen ñi nga xamante ni nag amoon ngeen yéen ñëw wala ngeen di topp fondation bi di ngeen ñu boo leen ñu toppee rek ci liggéey bi lépp loo xamante ni tukkee na fi rek daañu ko dundandoo ak yéen incha allahu rabi ñu ngi santaat bu baax a baax a baax di jaajëfal bu baax a baax suñu cameraman bi sëñ Adama nuyu nañ la. Mun